gaul, dengar tarde. Lama lah dal, sama patah sama buta senuku. Kali baku sama bos. Sama yai, mayonnaise, bama, lait utilisé. Bama, mayonnaise bikinanère. Bailam khayul gontu bëgg xaliss bëgg jigen jaral na ko fecci gunda nda ak ci jigen bailam panan di tella dor kat la da fay tegil bailam mëna ju mëna ja bailam amna bala bailam shiri aida bailam amna mami eh gar bailam aga ne aga ne eh mani yo gar bailam Wow! Ki mom saxna di li nak moy wursu ko tank deug nak Ça va monsieur? Monsieur pardon. Oui madame. Sa parfum bi neex na de. Merci, c'est vraiment gentil. Xala yow dekkul ci koñ bi? Non, dekkuma ci koñ. Ni la mëna démé kay? D'accord. Parce que fi koñ bi ñu fi nek. Non, laisse tomber. Yow ko la gis rek. Xamna xolal. Chofu melni yow mais mo dekk fi. Ni ko dama yakamti nak. Mën nga jël sama numéro ma la ma jël sa boss comme ça ni mëna to waxta. Non, sérieusement là, je suis pas intéressé ça. Da ngay sag wala la. Sol ma ma bu baax. Baax. Ah bon? Kon ndax na am problème? Madame, je te donne une conseil. Pour la prochaine fois, bo gisé go, da ngay tal. Si, c'est gentil. Ndekete mom xamul bopam de xamul ku nek ci ay humeuram rek di gaf yow buma la seené la xamne da ko ci koñ ndax ñu rek ci koñ bi dañu am classe yow tangor bi nga ne da nga def pile ko amé conseil jox nga jox ko sa yaay mo sa bokku de mo sa jëri la jox ko sa yaay bailam shiri aida bailam amna mami eh gar bailam eh ah wayo ali da mo na la ah way way ali way deysan na def ah ali magé kan ra nak hein ngayen def naka liggey bi alhamdullilah kan nga ñew fani passé ci ginaaw ah way ndeysan ali way way content na ndeysan nga neex na ma torop li content na ci ali ndax li tax ma content ci len kep la sa yaay yu bax ja bu doon dundu bo ñew dina la damal set sa nijaay mu baxon lol lepp lo xamanteni sa yaay de nga mam mbokam doon nako neex dina neex sa yaay bu mbokam amé nakar mo fay ñëk mo fay mujjé kon na bo nekké domam dox ci tank yoy dama ci content trop li nga def mo am solo nit bu la yalla dimbalé nga dem tukki ba ñëw da ngay dem séti say mbokk séti say xarit du la wañi dara waye ñëw ñu ni ma nga falé tout wa ma nga fé laqatu nit ñi ba dem melni koy neubatu nit ñi lan la amul sens li nga def li nga wara def begg na ci trop na nga def nak ana wa rew ma jam rek kay inshallah ma ngi tubbu wër nak di jaay parce que deug fa yalla waron na ko def bu yag ñew set ci mbokki xamanté cousine ak cousin yi deug fa yalla safanté ak ñom parce que tamit nit mom mbokam waaw nit mom mbokam té deug fa yalla ma ngi jéggelu ci retard bobu xam nga rek bitim rew mom danaka bo fa nekké doom temps da ngay liggéey rek ngol li anglais di wax work hard rek ñun temps mom duñ ko am fofu donc nak bo ñewé sénégal jot da ngay profito ci say mbokk deug fa yalla safanté ak ñom xamanté ak ñom ni nga def ni la lolu nga wax wor xaar xawma lol gor da koy def gor amul lumuy teud ci aduna bi ludul liggey ah ah gor lumuy doy bopam bo yow da ngay dem liggey bo liggey dula tere dox sa soxla bo liggey bo wacc kay ya mom sa bop ah tanki may indi won nak ndijay moy wax deug faal jot na ma xamanté ak samay cousine ak samay cousin ndijay nak ma ngi commencé jël âge wax deug faal jot na nak ma am soxna wa wa deug la da ya nga dem as de puberté xamono ko xatte ci olof ya nga cey dem de ma nga cey dem te bu yagge dotul bax nonu la li nga won nak amna solo sa cousin ya nga fi sa cousine ba nga fi ba la mom xamna ni leg mu ñew ndax mom ci fi bopam la ne day ak business xamono ko ay waxate ki nga xamantene nak moy mami
di sa mam ju jigen ja la ko tudde sa mam ja mom la ko tudde ah sama dom la mayar ko fi ci bir keur gi yi xalé di def ñak faayre di taxawalok di fu neñu seen len fa ak yoy ñu utiliser tin to ko xamu ñu koy waxati di wane seen bop yoy fek ko ci mami bu mako yone lay dem delu ci fi mako yoni waxtu du ko raw koku am jabar lo di wax bi jabar say kuy maye sanni jaay kum lay may domam anam bu anam lu ci ne mamé ngi ñew man ma lay may jabar man ma lay ñaanal ma lay takal ma lay yobul musay andi jaay lol dal ah wa yassam dafa ma fay ko leer sayay ku baax la won contane na ci sayay ku baax la won su mamé dom ju mel nonu mu nekk ci biir kër gi té amul jëkkeur rek la bëgg xana doyo mako dara duma ko biir balan fa diko saaf baylam xeyul gontu bëgg xaliss bëgg jigen aduna lepp wërsek la gis nga mami mi borom étage bé ngay seen ñëw na woni fa tonton mané ko namu ni ma dama bëgg deuxième femme tek na ci terrain mayna ko 5 millions mané ko dédét nit mbokam rek gaay ya nga fi ñëw ñi di wax ay 2 millions ak 3 millions mané xaar seyul nit da ngeen di xaar mo gis ku mu bëgg bu ko défé mo may ko way yorna li té lool bu jéxé ku jigen ki muy def ah allahu akbar sédé yalla ngi ni xol ko ah waaw ba yottam yow man fo newon assalamu alaykum anniversaire sama xarit bi fofu la dem ah wax nga deug anniversaire wala jaaroon ba neexon na rek ah waaw anniversaire day neex wutal nga ko cadeau bu baax teranga la xam teranga kesse la xam ah ki ali la sa doomi tante joju mo ngi ni mo nekkon Canada ali mamé ngi ni ça va mami ça va may si jam gis nga de kersa gi dafa beuri kersa mom ni rek medd mi sax ni la fi def assalamu alaykum na ngeen def yoy rek yaru ni aduna yar la gis nga ki wu baxé ni yaru koy xam nga ni tuba bi ñoni les cousins sont fabriqués par les cousines les cousines sont fabriquées pour les cousins non la aduna bi doxé papa ma yegg ci bir kon tak sama bagage ñu wa mané dama ñew ndax waxtaan ci nga bok day dem amul jot look dago wale ali mbayar la la jox ki bu départé ci course premier lay jël de xam nga ni tanal na la de ni jay kon ki nga ma don wax waw kon dan nga de mom moy sama cousine ah lo ja gis ah sérieusement je savais pas quoi si savé nga nak légui ki la ah waw gis nga ko de dago wale bi mu am wërëñ dox dem mané ndi jay bëgg na soxna lool waye bi mom doyuma yow ali man dina tanal ku melni gis nga wërëñam gi mu dox nonu la yoro non la bax nga ne ay djay merci bayil torom baxul nak bax nakate baxul djay ñaar dafa am soxna dafa am soxlam waaw te mon soxna lay wut ki soxna la giso ki ni mu nuyo we se glem lo sam assalamu alaykum du ci ko bo rafet ci jigen dox nank wax nank lo kay lañ doy jigen wax deug fa yalla ndi djay lol dal doyuma eh wi mana wi xam nga dal la ye tuba bi ngeen tam def ay nakate yi bëgguma li surprise lay bañ non du question de surprise ndi djay li ma wax mom deug fa yalla tam bi dafa xawa xati man te kursi dafa fa bari dal mang lay bayyi xamna inshallah dina fi jaara dinañ gëna mëna waxtaan tan lañ ni waxtaan do tok ma mayeleen bayil ma bayyi ba benen yoon inshallah deg na ci yoon di jaay contane na ali allahu akbar la ilaha illallah yow man mako def man mi xamone sa yaay dafa amone depression mentale man ma ñew di wax ak yow bëggo lu baax ni day bëgg lu baax wa ari kon farso da ngay dem ay way xalé ba tejne buntu kër ko 11 ah mami yow kay man benn jigen ma suma yeb mami yow sama kanam gi da nga cey gis ñaka fayda wala mami man sama kanam da nga cey gis ñaka personnalité wala mami man sama kanam dama la won mami yefu yabel ba mami gor to yor ay million mami yene mako man mami nga wara dox bi ci li nga yor mu gis la ciep mami ngay dox melni militaire buy dox di deugural sa yaram ndax ñak jom mami ya ñak jom papa du yow ya mané bu gor ñewé fi bu ma biñ sama tati man wala gor bu yor xaliss bu ñew da nga wara biñ mami yoy bon sanday bin koy tak bu kuma ko won mu tok silencieusement jok bu mu ne wara ñu la bëgg mami nga yor li sa ngenté ma féré lax féré fondé féré lu na la féré pour nga formu fi mami nga ñew di ma décevoir xalé bi dama xaliss ni ma ngi ni tok xam nga lan la man dama sonu ci bopam man ma sonu million fi million fa chaque jour ki nga wara seul ke nga chaque jour ngeen tanal ma jëk xam nga lan légui ma sayatu da ngay fan yow ya ko yëgal kan ngay yëgal li lan man na sa mo la du bay
sa bay ngay bidal ma di ma sal ko mumir ciop mama yelen am khalis sa faru rabbe bon sa fa billahi wallahi taala di nga xam nga koy man nga ko digale ba ma saf keur gi bala nga fi lekati wala nga fi nan dang koy fay yow mami ndax mami beugalo ma dara ngentela def sama khalis wala jaay mami boy nuy gor nena ko nuy gor sa sa carte bi atti so assalamu alaikum na nga def doni ko sa ba nga def sala bien ray do xom mu ciop gisnga li de moniem e ñu dem ci kabaram nan ñeen seedi baylam mané keur bu ne amna ay phénomène gisnga keur baylam ak catastrophe si mo catastrophe